acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV mbégte lay doon ñu leen di toppal actualité ak information lépp lu mu mën di dem rek muy ci showbiz bi muy ci làmb ji muy ci politique bi lépp loo xamante ni actualité te nekk ci Sénégal rek incha allah Univers day def ni mu daan def day détaché équipe dem taataan ñi nga xamante ni am nañ ci kaddu wala boog am nañ ci benn xam-xam goo xamante ni nañ leen dégg ci micro waaye ki nga xamante ni nag moom la ñu jàkkaarloo dootu ñu leen ko présenté ndax macha allah ñëpp xam nañu ko àdduna xam na ko mais aussi làmb xam na ko rawatina presse bi avant tout ñu koy félicité di ko encouragé ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def mais aussi di ko wax ni bonne et heureuse année ndax ñu ngi dëgmal at mu bees que des heures ñu koy souhaité tamit sénégalais yëpp rawatina internetu Univers Info yi buur nuyu nañu. jërëjëf Amath ñoo ngi lay nuyu bu baax yow tamit di la ziar di la ndokkeel xanaa rek di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla mi sunu borom yàlla na yàlla wàcc ci moom ngërëm wàcc ko ci njabootam wàcc ko ci ahlu baytu rasul gépp wàcc ko ci ulama yi taabiina yi ak shurafa yi xulafaat yi wër adduna bi di ñaan yàlla fépp fu jullit ne ñu di la lottal ñu ngi ñaan yàlla na la yàlla uut ci dooleem ji yàlla na ko defal sunu mbokk yee ca Palestine ak suñu mbokk yee ca Liban ak suñu mbokk yee ca Syrie ak ca Jordanie yàlla na yàlla taxaw di ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd yàlla na ko fu yërmande suñu borom fekk yàlla na dajeeg soppeem ba Seydil Boubacar Sy di ñaanal suñu baay bi fi des yàlla bàyyi ko fi ak suñu tànt waaye di feddal rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar suñu buntu Cheikhul Khadim Cheikhul Khayri tabibi rijalillahi yaa Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina ñu di ko ñaanal yàlla ci yéen bu diis bi nga xam ne ku dul borom attanu ko di ñaan yàlla na ko borom taawule waaye di ndokkeel borom jotaay bu riche borom jotaay bu taaru bu civilisé bi di Cheikh Ahmadoul Moukhtar ibn Cheikh Mouhamadoul Moussal Karim di ñaan yàlla na ko yàlla bàyyi ci kanam mu njabootu daaru Xudus ak guy mind waaye nag Amath di ndokkee rek góor ga ne woon illaahi kalimatillahi al-ulya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir di feddliwaat suñu njëbbal ak suñu jokk ak suñu yaakaar ci moom mi fi toogal Cheikhul Khadim di wax ne ndigalam rek la ñuy déglu te ndigalam saa bu xasee ba jib defe naa ne xalaat amatul kon yàlla na nu yàlla dimbali ñu mën a jekku ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ndokkeel mbokkam ma si am di Modou Menda moom mi toog tey jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina waaye di ndokkeel seex yëpp waaye di ziar ak a ñaanal Seydil Boubacar Sy doomi Cheikh Mouhamadoul Mansour bal xaw mi di ndokkeel Cheikh Ahmadoul Moukhtar doomu Seyna Mandior mi toog tey jotaay Seyna Limam Allah Cheikh Mouhamadoul Mahayi ñoo ngi koy ndokkeel di ko ziar waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou Cheikh bu Cheikh Sidi Moukhtar moom mi toog tey nekk xalifa kulli adul kuntiyu ñu di ko ziar di ziar waa Mérina waa Jaamal waa Léona bàyyiwuñu kenn waaye di ndokkeel l'archevêque de Dakar ci feetu Noël li nga xam ne ci la ñu jugee di ndokkeel suñu mbokk chrétien yëpp di wax ñëpp nag bonne et heureuse année di ñaan yàlla 2025 bi ñuy dugg yàlla na doon atum naataange waaye yàlla na doon atum jàmm ndax réew mi soxla na ko waaye yàlla na doon at boo xam ne yàlla suñu borom azza wa jalla day dëppale xol yi en tout cas man buur ci at mi képp ku ma fi merloo mbaa ma tooñ la mbaa ma wax la lu neexul mbaa ma wax loo xam ne gis nga ci sa bopp maa ngi lay jéggalu di wax gars yi bonne heureuse année Amath. macha allah ouverture bi rafet na comme d'habitude macha allah am na ñoo xamante ni sa ubbi. non ubbi moo leen gënal sa révélation beneen affaire rek maa ngi pàccal suñu ginaar yi macha allah mais ginaar goo fi pàccal di nga ko fay wax ay ginaar yi géwél la. ah. Alpha. wallaay ndeysaan moo ngi noonu mënut a ñàkk. doomu jeune set benn lañu. wallaay non grave la ñun grave la ñun tàppatuñu loolu. mais bu ñu ñëwee nag ci actualité bi nga xamante ni mooy bu làmb. ñu gis Modou Lo ak Balla Gaye mu mel ne taxaw na wala bokk mu mel ne mu ngi bëgg a taxaw balaa ñu dugg ci détails yi sax yow bi ngay yégee affiche boobu nu mu la def. xam nga amateur làmb man wax naa ko fi waxati ko suñuy wax dañ naan buur dafa saytaane waay dañ ko yónni pour muy wax bon bref xam nga Amath il faut que gars yi des fois ñuy comprendre lan mooy sport sénégalais ba tey mënugul xam sport Amath lamb ba tey sénégalais mënugu ko dugal ci cadre sport sénégalais yi dañu gëm ni que lamb benn sport la à part entière la si entre guillemets benn sport la à part entière parce que sport la bu rax culture mais quand même dans le cadre général sport la
Modou Lo ak Balla Gaye ñooy mayante xaalis nga amaat Modou Lo benn problème la muy Balla Gaye de benn problème la muy Modou Lo gis nga bu Siteu daan Modou Lo Balla Gaye de doon ko soxla déedéet parce que Balla Gaye de c'est pas la personne de Modou Lo qui les intéresse mais le titre du roi des arènes bi nekk ci Modou Lo moo ko intéressé Amath dafa rétrospective ay at ci ginnaaw ba tey Balla Gaye de mu ngi naan ay fansam dinaa nekkaat un nouveau roi des arènes lu mu gëm la man wax na ma sax lu gën a xóot loolu man te dafa gëm ni que dafa war a nekk empereur nekk roi des arènes daf ko gëm. boole ñaar yi. waaw gëm-gëmam la aussi te Modou Lo jàpp na ni dëgg la làmb daan ñëpp mënta nekk mais Modou Lo lu mu mën a am ci àddina toog ci dënnu Balla Gaye 2 moo ko gënal parce que xamul ndax Balla Gaye daf ko humilier c'est ça maanaam c'est le vrai sens du terme xam naa leen gis ko ne waaye buur baal français yi loolu mooy li am Balla Gaye da ngeen bëri mu daan la ci moins de 2 minutes ngeen bëri waat mu daan la ci façon boo xamante ni que mbër musul la ko daan ci sa carrière keroog bi ñu naan Balla Gaye 2 Modou Lo mooy roi des arènes bi ñu ko keppee maag faram 2S dafa ni buñ ma ko waxati ñoom waa kër Modou Lo yi ban roi des arènes roi des arènes boo xam ne dama ko daan aller ak retour avec la manière buy nekk roi des arènes na ko nekkee feneen mais pas man sama kanam man Balla Gaye 2 am na ci droit Amath Modou Lo su bëree ba bàyyi tekki ngembam te daanul Balla Gaye 2 certes def na ko mais du am li ko neex te Amath pourquoi ñu gëm ni que Modou Lo warta mën a daan Balla Gaye 2 ah mais ñu bëri dañoo jàpp ni Modou Lo ak li muy mën bëri ak li muy mën xeex est-ce que ñeme na Balla ñu bëri jàpp nañu Modou Lo ragalul Balla Gaye 2 d'abord tey boo nee supporter Modou Lo Balla Gaye 2 ñu la xaram Amath Modou Lo est au sommet de son art Modou Lo gis nga fi mu toll su amut lu daan Balla Gaye 2 dootu ko am ba ilaa yu mu diini jamono ji Modou Lo léegi la gën a bari doole léegi la ëpp jàppale léegi la ëpp expérience te dama lay wax naxante bi ci am ils se sont désintéressés sur le cas de Balla Gaye 2 pendant tout ce temps là man bañu ne Modou Lo neen du bëri nga laa ne gëmuma loolu mooy il faut qu'il se désintéresse de Balla Gaye 2 pour mieux lui préparer Modou Lo da ko finiti pour se préparer ma daal goy gi saar naa la te effectivement il fallait que woon mu désintéressé wu ci pour dajalee fexe ba am tous les outils nécessaires pour pouvoir faire face à Balla Gaye 2 bi mu génnee naan non jamais dootuma bëre ak moom tiga naa nuyu naa la dootuma bëre ak moom sama àddina laa ne ko déet boobu mu ngi préparé combat mu Siteu laa ne ko non il ne faut pas communiquer de la sorte même boo ko dee def il ne faut pas le dire lan moo la wóor ni que Amath catégorique boobu Modou Lo woote woon dafa joué ci Modou Lo contre Siteu musuma xalaat li ngay wax nii xaw ma est-ce que yaa ngi may dégg wala déet bu baax moo tax may la musuma xalaat lii nga wax te lii nga wax lu mën a nekk donc il ne fallait pas dire ça te bu catégorique goon sax peut-être que mënoon na gën a demee neneen donc à un moment donné il a préféré de brouiller toutes les pistes de sa communication dem na ba ni am na ñoo xam ne ñu ngi wax te waxloo ma leen waxloo ma kenn donc pour man li ma gëm man buur alias Rajim mooy Modou Lo dafa désintéressé woon ci Balla Gaye 2 pour mieux se préparer lii laa gëm te duma ko wàcc ba pencam yàlla loolu laa gëm mais it ñu bëri jàpp ñu ni combat bi du am ndax li tax boo xoolee Balla Gaye Aziz Ndiaye ko yor waaw te it est-ce que Aziz Ndiaye dina nangu seetaan keneen di tëggal kon déggoo xam nga Aziz Ndiaye xam nga lu ko intéressé ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo couronne bi kese moo ko ci intéressé Aziz buñ ko fayoon suba 30 millions ne ko na Balla Gaye de bëre ak Modou Lo mooy leen bismillah
Aziz du tàppet de lu leer la wax di féliciter Jamaïcain aussi jam borom fit la gis nga man Amath dama gëm jeune bu gëm boppam Omar Sow dafa taxaw wax ko fi ne combat Modou Lo Balla Gaye combat milliard la ku yoolu milliard mënoo ko tëgg man dinaa yëkkati milliard jox Jamaïcain mu tëgg ko Omar Sow laa fee tey même bu Jamaïcain amagul Balla Gaye sax Jamaïcain a réussi ba teg loxoom ci Modou Lo un jeune Jamaïcain daaw moo ñu fi joxoon Reug Bombardier ku ñëwoon Jamaïcain mën na ko tëgg doo ko gëm ak yeneen i combat tey Jamaïcain mi nekkoon fan si Modou Lo bokkoon xarañ famille bañ ko daan wooyee jam bu xarañ loo tey mu xëy avec l'aide et l'appui de Omar Sow chéri Vinicius Junior ba mettre la main sur Modou Lo mais loolu exploit bu rëy la te je vous dis quelque chose Aziz soxorul de jàppal lii ma la wax soxorul su ko wóoree ni que Jamaïcain mi am na opportunité pour tëgg combat bi da koy tëgg kumba def loolu chéri Aliou borom neex a faral kumba neex a faral laa ko tuddee neex a faral waaw koy remercier ci teranga bi moom mooy soxna sama xaruteer bi sama ménage chéri Aliou xam naa boo paree grâce yaar naa la xam naa boo paree foog nga jaar fa Amath ndax Aliou moo yor management bi bismillah waaw donc li wóor ba wóor mooy ñoom ñaar dañu bëggantee boo bëggee dégg-dëgg Modou Lo ba muy aji màkk Amath laa la ni kuy aji màkk du fi baa bor umrawaat lii bor la bu mu yoreel waa Parcelles waaw bu mu yoreel waa Parcelles nee naa la bu doon dafa bëreeg Modou Lo comme ne Bombardier bëri woon ak Modou Lo mu jeex amul problème mais façon bi Modou Lo façon bi moo ko mënul passer par là mënu ko accepter Amath je vous dis fii benn affaire nga jàpp ko billahi Modou Lo peut bel et bien battre Balla Gaye wax ju leer laa lay wax Amath billahi wallahi tallahi Modou Lo am na nu muy aborder combat bii Modou Lo peut bel et bien battre Balla Gaye mais buur li ma jaaxal sànq da ngaa wax ni bor la boo xamante ko yoreel waa Parcelles. waaw mais oui. mais it sànq si seen njëlbeenu kaddu nee nga Balla Gaye dafa ne waa Guédiawaye dinaa leen indi waatal titre roi. fan seen waaw xaaral maa ngi ñëw maa ngi leen di indi waatal titre roi des arènes te guddi yi it ku gis Balla xam ni la woon ni la dafa mel ne Balla it dafa gën a dellu xale. Amath xam nga fan ngay xoolee. man j'ai lancé l'alerte ba Balla Gaye daanee Tapha Tine ñaari fan lañ ci teg fekk ko dunya mooy ba muy bàkk Balla Ndiaye boobu ma ne réew na ñu ne ma lu nga ne réew na man leen am na doole Simba ci kulli heure bu amee doole réew day xamadi te dafa am doole léegi dafa am doole mooy dem na bëggam ni secret lamb du naan ay po du def lii du mystique du dara secret lamb mooy doole te doole jooju moom actuellement mun la Modou Lo am Amath xool Modou Lo ni mel ñoom coach Jabang ñoom coach Ngom jàpp ko di ko dëkk 24 heures sur 24 ñoom gii Amath Modou Lo est devenu un vrai sportif donc nañ ko ñambaal Amath couronne yi dañ koy ñambaal loolu la waa kër Modou Lo yi di bañ a dégg dañ koy ñambaal mais bu amee ñan ñooy doon les grands perdants si te barki dem bañ ko ne fay nañ la 120 millions sa diggante ak Balla Gaye de laa ko ni jëlal mu ne 150 millions lay laaj ma ne ko jëlal 120 millions yi soo ko deful dinañ la nalawal si te bu ko Balla Gaye de rëccee ku muy bëre moo ko ama seen du ñu bëre Bombardier bokkatul Ama Baldé mu ngi ci ñaari contrat Siteu jàpp na ni raw na guy gi sa sat guy gee ko daan doot lu bëre ak moom donc peut-être revanche u Sa Thiès Siteu mooy imposé waat parce que Sa Thiès sooy bul fàtte ni moom tamit il fera partie des perdants. si digganteem ak Eumeu Sène ba.
kan lay bëreel bëri na ak Eumeu Sène du bëreeg Lac de Guiers du bëreeg Ama Baldé xëy na Gris Bordeaux la fi bëree la gul ak Tapha Tine te gëm naa ne Sa Thiès yoon bi mu bëgg imposer boppam du logique gu Tapha Tine du logique gu Gris Bordeaux xool sama jarbaat li mu sañse sama jarbaat séeréer bi yee fête bi tàmbali na de. waa jarbaat fête bi tàmbali na de. waa choisi ni nga def sama jarbaat sa nijaay kontaan na donc loolu mooy li am amaat mooy combat Balla Gaye de Modou Lo du Modou Lo moo ko bëgg du Balla Gaye de moo ko bëgg mais logique moo ko bëgg ñoom ñaar ku ci nekk dafa am loolu téye Balla Gaye de ba sànq ba léegi mënut a accepter ni Modou Lo est le roi des arènes. dëgg la Modou Lo ba sànq ba biig ba léegi mënul gëm ni que Balla Gaye de moo ko mën. Et dans ce cas-là que ferait Tapha Tine. waaw interrogation la de. dafay nekk ci benn situation bu inconfortable parce que Modou Lo tout sauf Tapha Tine dégg nga xaaral mi nga jëgg nandite bu mag bi caddo bi démb communication bi mu def père Diaw ñëw wàq xaaral mi nga jëgg nee na Modou Lo ñetti avance la war a jël sur une valeur totale de 750 millions. su ma gisee commentaire ñu naan waaw xamoon nañ ni moo yàqal Modou Lo déedéet xaaral gaje gëm mu ngi bâtir ci carrière Modou Lo benn puissance financière boo xamante ni que mbër musu ko am ci Modou Lo xaaral gaje ga loolu lay géem boo nee digganteem ak Balla Gaye 2 mooy la Modou Lo bu ñu ko fayul 500 millions nga ne Xaadim départage ko mu ne la combat Modou Lo Balla Gaye 2 bu doon pay-per-view la ñuy jaay 10 000 francs bu ko 5 millions de Sénégal jëndee ñaat lay doon fete yow mi jàng 5 millions de personnes bu ñu jëndee ku nekk 10 000 francs kon ñaat lay doon. 5 millions la waaw. 5 millions la. 5 millions. waaw. te pay-per-view la. non te pay-per-view non fii. Sénégal. nous sommes 17 millions d'habitants. te peut-être que les 10 millions mën nañ ko jënd diaspora bi soog a ñëw. te diaspora li ñu koy jëndee fii du benn. du benn. sponsor yi ñëwaguñu. Xaadim Gadiaga ne la léegi nañ dem xoolee sponsoring bi donc moom gëm nañ tey boo fayee Modou Lo benn 500 millions fay benn Balla Gaye de benn 500 millions comme par exemple 1 milliard la moom gëm na ni que les face-to-face payants les nangam sponsors yi double tarif nga liggéey ak ñoom ci combat boobu pour une durée de 6 mois mais da nga ci génn il a raison Modou Lo mën na jël Balla Gaye 2 ci 300 millions jël Sa Thiès ci 200 millions jëli peut-être que beneen mbër Tapha Tine ci 250 millions le coût total ñaar lay doon 750 millions donc pour les fans de Modou Lo ñiy demee émotion Modou Lo ay fansam dañu émotif te lamb amul émotion amat lamb business su xaalis la Modou Lo fii mu toll couronne bii mu téye c'est le moment ou jamais mooy amul su ma diw daanee promoteur bu bëgg combat am na nga ko signé dès maintenant mu empoché ñetti avance quel que soit l'issue de son combat ak ki muy njëkk bëreel buñ ko daan ak buñ ko daanul cachet ba nga wax ak moom ngooy fay moo tax man les Xaadim Gadiaga ne sont pas dupes donc na gars yi def ndànk Modou Lo bu daan Balla Gaye ay après Balla Gaye 2 bu daan Modou Lo ay après Modou Lo gulaar yëpp am na ko ci làmb mais problème bi tamit du et après parce que boo xoolee tey jii. fi ñu toll nii. waaw Modou Lo tey bu xëyoon daan. Balla Gaye 2. xam nga ñenn ñi dinañ ne 2-1 la. waaw ñenn ñi tamit dinañ ne bon kii moo ko mënoon. waaw waaye tey jii bu fekkoon Balla Gaye dafa daan Modou Lo tey lan la ñuy wax Modou Lo. mais y a rien. mais nag boobaa duñ ne ko kii. Yaxya Diop ñaata yoon la daan Tyson ak Bombardier. mais jamono boobu ak jamono. non làmb la rek. y a rien. Modou Lo li wóor mooy njëkk bàyyi làmb ñoom Balla Gaye 2. Modou Lo. waay c'est sûr. Modou Lo tey bu làmb nekkoon téeméer wala 100 Modou Lo mën nañu wax 50 wala 45% lay dund ci làmb. donc laissons-lui terminer sa carrière en beauté mu am ci xaalis
mën a réaliser beaucoup de choses yi nekk ci kanamam ak yi nekk ci boppam xam naa dinañ ni buur moom lim ciy waxee nii barke Rasulullaay ñàkkul dañ koo neexal xam nga Aziz la ñoon wax waaye léegi bu Aziz tëggul combat bi nag xanaa dinañ ma baalu àq pourtant ki nekk sur le point de tëgg ko pourtant supporteru Modou Lo ndomba woon la mooy Jamaïcain bu xarañ loolu te pourtant dañ ñu woon Aziz Ndiaye moo ñu fay man ak Fadam pour ñu communiquer ci ba combat bi am xanaa Jamaïcain Aziz Ndiaye du ko gën a bëgg njariñ jam tey bu amoon njariñ Modou Lo la koy jox moo tax ma ne Sénégalais ci bàkkaar la ñuy xëy suba ak ngoon bàkkaar bi gën a garaaw mooy xëy waxal as gor loo xam ne tey bu ñu la taxawaloon ne la prouver ko doo ko prouver tey l'histoire a démenti beaucoup de choses buur waaye dañuy mar nangam ay suq lañu ay al toppe lañu waaw dañu bëgg combat bi taxaw Aziz moo leen fay waa léegi bu ko Aziz tëggul la moo tax sax ñu bëri jàpp ni lii benn bad buzz la tamit parce que non du bad buzz Omar Sow ne ment jamais je connais le gars waaju autoritaire a ngi noonu waaju ambitieux mu ngi noonu ci li mu gëm te gëm na ni lii c'est un défi ndax bi mu ko annoncé ak Jamaïcain dañ ni mënul nekk Sénégal réewum nappantal la day napp gars yi di dox seen mayen man leen xamuleen la gaa te bu ñu dofloo daf koy tëgg buux Jamaïcain uniquement c'est un défi pour le moment du promoteur dara làmb intéressé ko moom fondation am la mais da ci day bëgg wan Sénégalais yi ne leen effectivement lii nga doon wax naan mënuñu ko man ak Jamaïcain effectivement tey cam mën na ko ku ciy gagné làmb moo ciy gagné ku ci gagné Modou Lo moo ci gagné Balla Gaye 2 moo ci gagné donc na supporters yi dal lii du guerre Modou Lo bëgg na daan Balla Gaye 2 bëgg na ko torop mais est-ce qu'il le fera Balla Gaye 2 li may wax rek c'est Balla Gaye 2 Modou Lo c'est Modou Lo il est unique dans son genre donc nañ ci def ndànk waa kër Modou Lo yi téye nañu ci dara ba noppi pour bëgg a jël Balla Gaye 2 amal maa la ko wax waaye est-ce que la woon ni na nañ ñu may opportunité ñu ñamaan lii nañ ko ñamaan waaw lu neex la lu neex la lu neex a ngi noonu Balla Gaye 2 Modou Lo coow loolu 6 mois lañ koy coow te li gën a garaaw dama koy wax toujours dama naan Modou Lo ak Ama Baldé gis nga coow gi mu fi defoon waaye xoolal lii koy raw taxawee waaw première face to face Balla Gaye 2 Modou Lo rek lu ko waay jëndee jar na ko ba Simba teen Modou Lo sikkim bi loolu yaa Oustaz dem naa sax ba tuddee ko yaa Oustaz ma loolu benn affaire la donc nañ ñu may lii Jamaïcain en tout cas du courage laa lay wax yaa Omar Sow ñun ñëpp sax Aziz wallahi su ko wóoree ni que Jamaïcain bu tëggee ci combat bi am 10 milliards da ko naan jam kaay tëgg barki Xaadimu Rasuul yëkkati na Balla Gaye da jox ko fi makan meng combat Boy Niang Balla Gaye ko tëgg Gaston Production donc amul problème yooyu duñ la tee ndax xam nañ ni temps yu xat na wallaay gis tey dugal nga ñu sa biir wallaay te pourtant xamoon nañ ni bu baax am na yeneen yoo waaw mais yow moom xaw ma nu may def yow galo moom mais xam nga ñun nag taalibe Sëñ Mbàkke mën na man radiyallahu taala ñoo bokk affaire bi wallaay ndeysaan mënuma ci yéen dara waaw mais ñuy remercier Doudou sama waa ji waaw mbott sama waay la waaw sëñ mbott doom ji ak doom ñaar ji bébé dora waagaan DG sama DG wallaay ndeysaan dama kaa woo ne ko waa DG léegi man nan laay tëjee année bi ne ma maa ngi ñëw wallaay ndeysaan def mëninam di remercier tamit wallaay mais noonu la bi pro univers benn genn kër la quoi parce que source bi mooy Cheikhul Khadim te galo loolu lañu bokk nag mu nekk sama rakk di mu fekk ci milieu bi joxoon ma cër boobu aussi ba tey mu jox ma ko nag yow tamit nga ñëw bomb yow Doudou yéen ay defandool lépp te j'espère que suba gaa yi ngi leen di xaar ci làmb ji waaw dafa mën a ñàkk suba fu ngeen jëm kër ca daa defal mënut a ñàkk da ngeen di bomb moo ba mu baax jërëjëf Amar remercier Sénégalais ñoo ngi kontaan encore une fois bonne et heureuse année waaw di leen ko wax ndeysaan tey na pétard yi tàkk waaw na robb yi génn na cappe yi génn kese waaw di nuyu sama waa ji sama téer Aliou gis nga waaw Aliou yëpp moo ma ko ñawal macha allah waaye Aliou Dia wax dëgg yàlla
très bien. waaw di sama doomu ndey chéri Kumba. waaw Baye Aïcha. ndeysaan. di nuyu ñoom Vete. di nuyu gars yi wax dëgg yàlla man gis nga su ma nekkul ci biir d'habitude maa ngi fii toog. waaw di wax gars yi bonne et heureuse année. 2025 que 2025 soit. une année de paix. de prospérité. réussite. waaw xool ak de réussite xéewal yëpp. yàlla may ma ci ñeenteel. et amiin. loolu du mën a amiin na soxna yi xam nañ ma.